départemental yi nga xamanteni ñom la andal ci liguey bëgg nañu inshallah wa Tamba ñu ñu bañ leena bet ndax tay ji lepp luñu am Tamba mo ñu taxaju té lepp luñu fasiyene né dañuy dem assemblée nationale ñu nak ak confiance bi wa Tamba di am ci ñun dañu bëgg tew nek pencum ndaw rew mi fekk duñ fa nekkal parti mais dañ fay nekkal dëkk bi ci ñom yaakaarna né dañoo am problème ñom seen biir bari problème yoyu lañu am moy mana ñom buñu nangu won déggo sax ñu né di taway ka luñ ci askan bi seen bop lañ fi nekkal ndax dañ fi nekk di xëccio ba talatu ñu jubo la école yi mëna ñaké lampe nan la hôpital yi mëna boy bo bu fekké da nga moto rek wara dem hôpital sa yaram day daw ndax ci suuf ngay tepp tay may daw bay politique né man damay politique askanu Tamba mo tax lima fi gis moma metti mo tax ay gang fa ba ay sa sene